Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi mu mel ne rek jamono yi jongante bi daal dinay commencé ci façon bu ne kenn ku ne rek ak say sondage ginnaaw rek ba ñu defee tey ji indi leen ki nga xamante ne mooy candidat wu Ousmane Sonko bi di Bassirou Diomaye Faye ak candidat wu Macky Sall bi ñuy woowee Amadou Ba dañu nag bëgg a def rek li nga xamante ne mooy sondage ci commentaire yi képp koo xamante ne rek yow Amadou Ba nga àndal nga daal di defal Amadou Ba waaye képp koo xamante ne rek Bassirou Diomaye Faye nga àndal rek mu mel ne kon da ngay def Bassirou Diomaye Faye ñu daal di rek xool bi les sondage ba xam rek ñaari candidat yi bu ñu demee ba ci le 25 février kan rek moo nar rek jël ndam li mu mel ne kon narul yomb benn yoon ndax kat bu ñu xoolee waa APR ña ngay bàkku di wax ne Amadou Ba moom moo fi nekk moom mooy candidat du peuple waaye it waa Pastef ña ngay bàkku rek di wax ne rek ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye mooy candidat du peuple mu mel ne kon fi mu toll nii ñi ngi xaar ci commentaire yi képp ko ànd ak Amadou Ba defal Amadou Ba waaye képp ko ànd ak Bassirou Diomaye Faye defal Bassirou Diomaye Faye